mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo leen di nuyoo bi gën a rafet di leen ziyaare ci weeru tedd gi ñu nekk di leen baal ak di leen baalu ak di ñaan sunu borom tabaraka wa taala nangul nu ko te fulal nu ko te ñu mottali ko ak jàmm. di santaat sunu borom bu baax a baax ci may bi ñu mayaat mu fekkewaat weer wi bay taxawalaat jataay yu am solo yi nga xam ne école bi daf koo baaxoo di taxawal ci weeru koor gi di ko ci sant bu baax a baax a baax di ñaan sunu borom ñu yàgg ko fekke ay déwén yu bare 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 di nuyu kilifa yi fi nekk yépp di ci jiital almudir Cheikh Mouhamadou Mourtada ak conférencier bi Cheikh Mouhamad Diagne ak mboolem mbokk yi mu àndal ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci école bi te fekk waxtaan bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm. comme ni ngeen ko xamee école bi baaxoo na saa bu weeru koor jotee ñu taxawal ay waxtaan ngir dundalee ko weer wi ak ngir fàttalinte ci sunu mbiri diine ak sunu mbiri at. loolu nag ku xamoon li ci nekk bu fekkee amoon ngànt lu ko mat da nga ci teew ndax boo ci teewee da nga dugg ca la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon maa jalasa qawmun fii baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu illa xafathumul malaa'ika wa ghashiyatuhumur rahma wa dakarahumullahu fi man indah. képp ku toog ci ab jataay dama ñoo xam baytullahi mooy fi ñu tudd yàlla di tudd yàlla di wax lu jëm ci alquran ak islam yoon def neen loolu ku ko def malaaka yi dañ leen di wër yërmande yàlla yiir leen seen kaw yàlla di leen waxtaane te ne ca moom dinaa bi mel noonu nag def naa ko fekk ko jar na def effort yu nekk. kon ñu sant yàlla ci loolu bu baax pour njëkkante waxtu bi ni ko suñu Bassirou Diatta waxee mawduu bi def naa sax ñëpp xam nañ ko ndax ak so inlaan nañ ko thème bi mooy ramadaanu yuallimuna weeru koor daf ñuy jàngal li tax ñu tànn thème boobu mooy jullit bi jamono ju nekk lépp lu xew da ca war di jànge bu ñu xoolee alquran yàlla jëfandikoo na luy teg ci xalaat li qawmin yatafakkaruuna li qawmin yaqiluuna la'allakum taqiluuna yëpp ngir bëgg ñu jëfandikoo suñuy xel loolu moo tax jullit bi lépp lu xew ba dem wul ko bàyyi noonu rek mu jàll. même ñi jàng tarbiya sax xam nañ li may wax am na ay ahadis yu bëree bëri yoo xam ne ñoom sax doon jàngale joxe ay misaal yu leer comme que wax di ko mën a dégg mbir mu xew mu am luñ ci joxe. sëñ bu mag bi loolu daana ko def mbir mu xew mu joxe ci ay leçon kon weeru koor ak ni mu réyee ak ni mu màggee bu ñëwee waruñu rek bàyyi lekk naan ci fajar su ngoor ne ñu dog ba weer bi jeex mu jeex waaye war naa am nañ ci jàngat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés dafa am soxna sumu séer muy nàmpal doomam ci am njàngaleem mu ne saxaaba yi waaw soxna see di nàmpal doom ndax jàpp ngeen ne mën naa jël doom ji sànni ko ci safara saxaaba yi ko déet loolu ko doo def mukk mu ne mën na ko def ñu ne waaw mën na ko waaye du ko def ñu ne mun leen lu tax nga def ñu ne ko parce que ku jur doom ku ne dañ koy yërëm dañ koy bëgg mu ne leen moo ne dañ yàlla suñu borom rek yërëme jaamam moo raw lu soxna si yërëme doom gis nga bu ñu gisee benn xarit rek bu xew mu joxe ci ab
soxna soo xam ne mi ngi téye doomu di kaf kaf yi gënal ko sax ñu joxe ci ab leçon te daf ñoo jàngal ne al hikmatu daalatul mu'min xekma moom mooy xam-xam secret bu am njëriñ jullite ko moom da koo réer rek fu ko fekk na ko far moo tax saxaaba yi wax ne yonente bi rek daañuy jàngal di ñu jàngal di ñu jox misaal ci lépp ñu defa dem ba picc muy naaw sax bu ko séenee am nañ jamono jàngal kon nag ñu toll na weeru koor war naa am ay leçon yoo xam ne mën nañu war a tiiree balaa ñu leçon yooyu ndax leçon yi bëriwul juróom-benn lañ ci tànn loolu te bari na lu baree bari la waaye juróom-benn lañ tànn ndax jàpp ne xëy na mooy xaj ci waxtu wi ñu def laytaay bu gàtt gàtt ci ngëneelul weer bi xam naa sax yàgg nañ koo dégg waaye damay wax ne mboolem xadis yi ma jot a gis muy wax ci ngëneelul weeru koor du ma wax xadis bi gën a màgg bu ma gis waaye mën naa ne xadis bi ma ci gën a marqué mooy xadis boo xam ne Ibnu Maaja ak Ibnu Hibbaan ak imam Ahmad ak Ibnu Abdul Bar ci Tamhiid ñoo ko nekk jël ko ci Talha Ibnu Ubaydillah xadis bi nee na dafa am ñaari nit yu duggandoo ci lislaam kenn ki farlu lool ci jaamu yàlla keneen ki nag moom xaw mel na man farluwul ci jaamu yàlla ñu dem ba jihaad am ñu ànd dem ca xare ba ki farlu woon ci jaamu yàlla moom lañu rey ca xare ba mu faat shahid ki nga xam ne farluwul woon kon ne dund benn at ñaari at doo ko faat am ci saxaaba yi ku génn gis leen ñoom ñaar gis ki nit a faatu nga xam ne moom farluwul ci xare ba noppi tam farluwul lool ci jaamu yàlla tax ko woon a farlu mu gis kooku gën a kawe kër ci aljana bi mu xëyee mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko mbirum ñaari gaa yooyu ak ñu leen gisee yonent bi ne ko waaw kii nga xam ne moom monsieur Fatou bu fekkee ne weeru koor ñu ne ko waaw mu ne te woor na ko ñu ne ko waaw mu ne dundal na ko ñu ne ko waaw mu ne kon lu ngeen yéemu daal ne ñaar ñi de seen daraja ci àjjana mi ngi soree ni penku ak soowu soree nga gis kon ndekete fekkee weeru ko dundal ko rek mën naa tax ba nga ëpp maqaama ci àjjana ki nga xam ne faaw sax ci jihaad te ki faatu ci jihaad moom mooy ñetteelu jëf bi gën a màgg ci lislaam saxaaba yi moom dañ laa yónnee sax ne ko bañ jëf moo gën a màgg ci jëf yëpp na ko julli ci waxtu wax bu ca topp maa topp si ñaari wajur bu ca topp ak jihaadu fi sabilillah waaye jihaad boobu nekk te nit ki mën na ko def ba noppi am ko fekkee weer ko dundal ko gën ko kawe daraja ci yamul xeyaam loolu moo tax suñu mag ñu baax ñu daan sonn lool bu weer ko defee juróom benn weer dañuy tàmbali allahumma ballighna ramadan allahumma ballighna ramadan su weer ko jàllee ñu toppoo allahumma taqabbal minna ramadan ba mu juróom benn weer imam Malik radiyallahu anhu ku nekk xam na ñu xëre woon ci jàngale sunna si yonente bi Madina doy na sëkk ñu xam ak xëram benn bis muy jàngale ba jiit dugg ci biir ay yéreem dégg nga di ko fekk dégg nga tuur ba mu jàngale ba dars bi jeex bu sumu yéree ñu gis ne jiit bi fekk na ko juróom-ñaar fukki yoon ñu teg ñu laaj ko lu tax jiit bi mu fekk di ko dara lu tax waxoo ñu ko ñu xool ko raay ko mu ne rus naa toog ci barabu rus naa toog ci mas jàkkee rasulullahi di wax waxi rasulullah jàkkee moom ummati rasulullah di sotti toogaay boobu ngir fekk ay jiit kese léegi nag nga gis kooku ñu foog sunna waaye gis nga dañ koy foog bu weeru ko ñëwee danaan doom lay bëri leen bu kenn di jàngat bàyyi leen moom ñu wér sama borom li may liggéey ci weeru koor mooy jàng alquran naafila ndax xam ne weeru promotion la boo xam ne loolu ci def dañ koy ful ndax ne li muy foog jàngale sunna ak li muy rëy ci moom teewul bu weeru koor nii moo xam ne leen lu gën a rëy lool te mooy tafarloo ci di jaamu yàlla saxaaba yi moom ci loolu lañ daan jogantee ñoom comme ni jàpp ne weer bi day mel ne ab station la boo xam ne dangaa dox ba tolloog moom
manqué gasoil baa nga dox ba tolloo moom fekk yaa ngi mar nga jàdd ci wut ndox moo naan ko mën a continuer sa dox bu ñëwee dañ ci def formation fexee am nag diplôme bi nga xam ne moom la yàlla digée ne moo tax ma digée ne weeru koor te diplôme boobu mi ngi tudd ak taqwa waaye nag nañ bàyyi xel ne weeru koor rek li ñuy baax dañuy jéngu seytaane dañuy ubbi bunti àjjana dañuy ubbi bunti sawara ànd ak loolu lépp nit mën na ko fekk ba mu jeex mu génn ak sifr ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Jibril ñëw na ci man ne ma waxal amiin ma ne amiin mu ne waxal amiin ma ne amiin mu ne waxal amiin ma ne ànd ak ñetti yoon benn amiin ba ne dana ko képp koo xam ne fekk na weeru koor sàggan ba weeru koor jeex te ay bàkkaaram setut kooku perte na waxal amiin ne ma ne ko amiin kon ndekete am na mën a fekk weeru koor ba noppi génn ci ak zéro génn ci ak zéro nañ bàyyi xel ne yàlla ñi nga xam ne moo fasaal weeru koor daa bokk ci ay turam alxakim alxakim lépp lu mu def am na xikma soo ko xamee ak boo ko xamul yàlla lépp lu mu def am na xikma kon bu ñu digle weeru koor war nañu jéem a jàngat yan xikma moo nekk ci weeru koor médecin yi de moom ñuy def seen wàll ñoom dañuy def seen wàll ci xool koor lan lay jur nit ki ci wàllu santé waaw lu tax tar boobu ñoon yi ak doxaar yi duñ def seen wàllu koor lu jur nit ki ci wàllu loo xam dem ne sax ba fekk seen xadis suumu ko sex xool nga xadis boo xam ne siiw na lool dafa maanaam wér na waaye xadis boobu wérul ala kulli xaal koor am na lu muy jur ci wàllu santé waaye nag li muy jur ci wàllu roo moom moo ko ëpp dars bi ñuy njëkk a jànge ci école weeru koor mooy importance su ragal yàlla xam nga yàlla dañ koy dégg rek bat bi yomb lool ci wax waaye lu toll la fanweeri fan yoo xam ne da ngay bàyyi ndékki bàyyi añ bàyyi naan bàyyi neex yëpp ñu ne pourtant day lii lépp nga ba dee ak coono bi day métti métti benn diplôme rek ba ñu am ko mooy tudd ak taqwa kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun foofu nag ku nekk war na laaj boppam ne ko taqwa mii moom est-ce que mën ta xam lu mu foo rek ni mu méttee seen njëg ne xam ne dara ci li may wax ni ko méttee xamante dara fukki fan ak juróom yaa noo fi tey wala lekkuwul dalu añ loolu lépp yàlla ne li tax ma digaloon kat mooy ngir am benn diplôme mooy la'allakum tattaqun kon weeru ko dafa ñëw ngir jàngal ñu importance su ragal yàlla te muy lépp ndax ci weeru koor yàlla na la'allakum tattaqun ci aj Makka mu ne wa tazawwadu fa inna ghayra zalika taqwa ci tabaski mu ne walaakin yanaalukum taqwa minkum ci julli itam inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar mooy taqwa ba tey ci zakaat tutahhiruhum wa tuzakkihim biha ba tey mooy taqwa kon boo leen jàmm yàlla digle yëpp xëy ba tax ndigal ñu ko mooy ñu am taqwa lan mooy taqwa taqwa baa di nga ñëw ci al-wiqaayati bii tekki nga fekk sa bopp wala fekkukaay bari na ay tafsir yu bari ñu ko mën a tafsir waaye dañ doyloo ñaar rek Ubay ibn Ka'b dafa laaj Omar ibn Khattab ne ko yaa amiral mu'minin wala boog Omar ibn Khattab moo laaj Ubay ne ko taqwa la bëgg a xam xoolal kii laaj ak kii laaj kii laaj mooy kan muy amirul mu'minin nga xam ne mën nañ ko bindee ci suñu musalaxaat yii nii mooy xalifa général jamono yooyu boobu l'islam moom moo am waaye foofu toroxlu laaj benn teelu ci teelu bay lan mooy taqwa ma bëgg koo jëfoo Ubay na ko Omar mas ngaa jàpp am xaaxaama mu ne ko waaw ba nga fa jaar moo def mu ne ko xanaa wax sama yére benn dëkk du ma jëm benn xaaxaam moo tax moo taqwa gi moo loolu mooy taqwa ñun ñëpp ci adduna ci xaaxaam la ñuy dox ci ay dëkk bu fekkee ba dégg du la jam xaaxaam moo tax loolu mooy taqwa li ngay def ba xaaxaam du la tax dégg du la jam loolu mooy taqwa
loolu moom mooy taqwa. Ali ibn Abi Talib moom li ñu xam ne ak taqwa def ne ak taqwa mooy al xawf min al jalil wal amalu bit tanzil wal qanaatu bil qalil wal isti'daadu li yawmi rahil. al xawf min al jalil ragal yàlla mag mu toll na yàlla mag mu toll na yàlla lépp lu la baleen xel wut xalaat sax di ko jege. ndax sëñ Tuubaa ne woon na yàlla day mat naa ragal ndax moom day azizu di muntaqim saa yu xàcc ab yaram jëlee ko ci ab jaamam kenn seen caa loolu nag ku ko xam kooku lépp lu mu ne bu leen ko def kenn bu ko def al-xawf min al-jalil wal amalu bit tanzil ñuy jëfandikoo alquran ndax alquran yaa ko wàcce ngir ñu jëfe ko da ko wàcce ngir jëfe ko yëmul ci wàccee gi mu yebal ndaw nga ko dama leeral ndax bëgg ko ëllëg kenn naan comprendre woo wala xaw ma ko woon ndaw la ñoo jàngal ko ba noppi bàyyi fa ay borom xam-xam ne ñoo samay noonam di ko leeral yàlla yombal ko ba nga xam ne làkk woo dégg am na ko traduit ci alquran làkk boo mën a wax ndax wala ko dee seen alquran ne dégg ne fahal min muddakir ndax bëgg lan bëgg ñu mën koy jafe wala qanaatu bil qalil nga doy loolu néew li nga am ndax bari na ko ci tooxiroo na te la ko ci dugal mu ñàkk a doy rek diw saa am na nangam faaw ma rey sama bopp pour am ko te man naa am yàlla ma juróom ne kee dina ko am yow yàlla bi ñu duñ ko am da ngay sonal sa bopp moo tax nga dugg ci loo wut dugg kon bu ñu xamoon ragal yàlla ba xam ne mooy al qanaatu bil qalil lépp lu ñu la wërsëgal ñu jàpp mu ne ñeenteel bi mooy al isti'daadu li yawmi rahim foo toll ngay waaj bis bi ñu fiy jógee xaw ma kañ la laxasa bu ne mën na ñëw âge boo toll rek ni toll na ci faat âge boo toll ni toll na ci faat loo ay kan ni am na lu ko ëpp faat dañoo ko waxal na ko wala tamshi fawqa al ardi illa tawaadu'an wa kam tahtaha qawmun wa hum minka arfa'u loo am rek am na ci biir suuf bàqee bii ëpp leen wala fuuf te dañu nga bàqee kon daa bokk ci ak taqwa ngay préparé yawmal qiyaama taqwa li am solo mooy bu ko ñëpp amoon kenn fen te yonent bi sallam di ko laaj nag ndax jullit dana sàcc mu ne waaw mën naa sàcc rek jullit dana jaaroo waaw mën naa jaaroo jullit dana fen mu ne mukk jullit du fen ñaata nit ñoo trompé ci ay gane nit trompé la jàqale lu rëy te danaa fen nga gëm bu taqwa amoon kenn du fen taqwa ni yàlla bëgg am ko ci koor su amoon kenn du jëw nit doo am jot sax kenn changé ndax ne man de su ma doon jëw kenn sama baay sama yaay lay jëw ndax koo jëw tax ko say fiyaaba sama fiyaaba man sama yaay sama yaay laa gën a yéene su ma leen jëw kenn dee sama baay sama yaay ndax ba léegi ñëw kaa di sama fiyaaba taqwa boo ko amee doo sàcc doo agressé soo ko amee doo wax benn nit moo tax nit ñëpp nekk ay umana moo tax kenn du safare kenn parce que dañuy gëm ne kii li mu am yàlla moo ko may man yàlla li leen séddee naa ko doy doo safare kenn taqwa bu amoon kenn du nangu ku la ger kenn du ger kenn waaye gis ngeen ger gi leen yaa da ngay wut dara ñu tëj bunt yëpp doo ko am keneen ñëw jaar ca kaw joxe lu am solo ñu defal ko te yéen ci bokk yem de waaye daal ger nga xam ne day mujj léegi moom comme léegi moom ñoom ñam nañ ger mu neex léegi day mujj ku gërëb doo am bari na ñu ñaat bii nii te la ko xaj mooy amut lu mu joxe moo tax amut ko su ko amoon lu joxe ñu gën ko am ñàkk taqwa moo tax kon weer koor daf ñuy fàttali li nga xam ne moom la ko arab waxoon wa kullu man saama an al-ghaza'ili fa innahu yuftiru bil fadaa'ili keneen neewoon na iza ma al-mar'u saama an ad-danaaya bu nit ki wooroon ci ay ñaawteef
su boobaa de fa kullu suhuruhu sahru siyaam loolu mooy woor jàpp sama ci añaaw kii suñ ko wax na ko inna siyaama xëlta bi lam yanxasim fi adami al akli faqat la tartarid fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa majaa ko du bàyyi lekk naan kese dafa am xarit bi tax ñu déggal la nga woor mi ngi mel ne kuy jàng rek te du najaax mukk ci examen du am diplôme mukk loolu xam nga am njariñ tardement lay jural sa judd sànku te lay jàng naam du la am njariñ koor bi du am kon am solo bu taq wallahi am solo moo tax yàlla lëkkali ko jàmm yàlla yu bare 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 qad aflaha al-mu'minuun alladina hum fi salatihim alladina fi salatihim xaashi'uun gis nga taqwa ñu ne foofu wax feneen ne walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun ba tey gis nga julli ak taqwa nañ ko lëkkalee bu dee ci azaka yàlla def ne wa rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande yaatu na pour ñëpp waaye nag mu def beneen istidraak parce que aktubuha lilladina yattaquun loolu gerte day def yu'tuuna zakaat nee na li mu lëkkalee foofu taqwallahi ak génne alal aj Màkka moom dana bu ngeen dem wut leen ak yóbbal bu ngeen yóbbaloo yóbbal bi rek mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa bañ jëflantee sax jëflante sax biir sax dañ ci soxla taqwallahi ndax mooy tax kenn tricher kenn du tromper nit kenn du war nit moo tax yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan inni bima ta'maluna alim wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum kum ko jeexale fattaqun wa ana rabbukum fattaqun gis nga nit ñi de rabbukum dogal taqoon wane na yàlla rek ñu mën a ragal yonente bi nga xam ne moom la yónni woon ci ñun nga xam ne kuy ragal yàlla mën na gën a ragal yàlla woo ko ba muy ko mën na ko ragal yàlla yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah la di jublu mooy saxal ci taqwallah li nga nekk comme ni ngay waxee yu si sax yàlla ihdina siraatal mustaqim yonente bi képp ku ñu ragal yàlla yàlla du mu sax ittaqillah woo mbooloo bi ñëpp yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu ma sadiqin gis nga boobu bu ñu lëkkalee ba tey taqwallahi ak sidq ndax kii fen mooy gërëmul yàlla rek kii tricher mooy gërëmul yàlla kii nangu ngeen mu kon boo dëggoo moo mën ngaa ragal yàlla moo tax ittaqullaha wa kunu ma sadiqin taqwallahi boobu nga xam ne moom la moo tax yàlla gërëm koor gi moom mooy tax ñu nangu moo leen liggéey yëpp yàlla lu wax ci alquran innama yataqabbalu llahu minal muttaqin yàlla ni ñu nangu seen jëf mooy ñu ragal yàlla loolu moo tax mboolem yonent yàlla yoon ñëpp ko dégg seenu xeet wax baa gën na mbooloo ne afalaa tattaquun fattaqullaha wa atii'uuni alaa tattaquun loolu lu jeex ci alquran ki am taqwallahi taassub du ko jàpp farfarloo ba muy jël dëgg di ca teg tàngam léegi dégg ko yàlla dafa dara boo ko déglu rek yow da ngay xam ne la nekk gëm ko ay intérêt tax ba dëgg ci leer nañ teg ci tàngam ndax ay intérêt ñàkk taqwa moo tax taqwallahi mbokk yi mooy tax nit ki am falaa ñëpp bëgg ñu falaa taqwallahi moo tax nit ki am ko yàlla moo ko wax ci alquran ne wattaqullaha la'allakum tuflihun kon falax boobu li la koy mooy taqwallahi boobu weeru koor nag bu ko nit ki defee tàmm na def formation ragal yàlla ndax ni ñu koy defee mooy day toog na moo ko woo gis loo xam ne war naa moom kenn bi ci amul yoon parce que julli sax boo xam ne muskil la nga si gis boo ajee Màkka ñëw ñëpp ne Allah ci xam ne dem Màkka ba ñëw nga génne asaka da ko def ko xam mais koo gi nag moom suñu gëstu borom rek la xanaa bu fekkee defoo nag kasam nañu defoon gis ko muy julli
am ku ne ah kii moo ragal yàlla ñun bu ngi julli rek musal man dem cee boole koor de bu fekkee dafa noonu de moom dañ ko xam ak ñeneen kon saa yoo wooree mu leer na yaa ngi jàmm yàlla boo xam ne kenn amu ci yoon xam ne yaa ngi ci yoonu tax wallaahi léegi nag boo ko liggéey fexeel ba tam booy saraxee bu ca kenn amul yoon comme koor ndax laa la ko tattaquun booy julli bu ca kenn amul yoon ndax koor ga laa la ko tattaquun booy génne àddina bu ca kenn amul yoon ndax koor ga laa la ko tattaquun boo yóbbu nit ki marché boo jox nit ki ab dépense boo ko jàppalee mu faju boo koy defal kër boo koy defal école la'allakum tattaquun yaa na nga war a woon ba kenn xamu ko jaamu yàlla koy def itam bu ko kenn xam moo tax njàng ci hadis juróom-ñaar ñoo xam yàlla dinañ keral yow ma xiyaam bokk na ca koo xam ne day joxe nay joolam càmmoñ bu ko yëg loolu misaal la rek ma jaamu yàlla ñëpp noonu la war a def kon loolu mooy dars bu njëkk bi mooy importance taqwallahi ak ni ñu ko war a dundee ci moo leen suñu jëf yëpp ñaareelu dars bi mooy ahamiyatul ixlaas ndax jaamu yàlla boo jëmm la day mel ne lu di mooy al ixlaas loolu moo tax nit ku julli fii ñaar rakkaat keneen ñu julli ñaar rakkaat bu yoon a saa ñu fekkee million ki ñu fay ko 100 francs ndax ci ixlaas ba lañ wuute te yéene ja lañu wuute koor dafay jàpp nit ci mu sellal ay jëfam te yàlla rek tax bu wooree ak lu wéet du lekk du naan ak lu wéet lu ñam neex lu naan sedd du ko naan ndax xam na ne kat am na koo xam ne mi ngi jàkkaarloo moom ko moom laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama te bu lekk maa naan di perte ceeb bu nga lekk ñu leen perte moo tax du gërëm sa mukk léegi da ngay muraaxaba sa borom ci koor gi koor daa war a toog dina jàngal muraaxaba boobu ci lépp booy liggéey fa ngay liggéey nga waxante ni ngay liggéey loolu heure bàyyi yow xel sa diggante sa borom même bu fekkee kenn ko contrôlé même bu nekkee ne liggéey loolu dana wax dara même bu fekkee ne kenn ñëw fa même bu fekkee ay caméra finance ñëw fa bàyyil xel sa borom mi nga xam ne muy lay fóog xam ne ak dindi li nga daan jox sa kàddu te amul lu ëpp sa kàddu lépp yoo wax ne nit ki dafa koo def te bàyyi xel ne am na koo xam ne mi ngi lay bàyyi xel mi ngi lay xool foo toll. imam muslim ci xarit boo xam ne war a nekk na ko nee na dig naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yawmal qiyaam ñi yàlla njëkk a àtte yawmal qiyaam mooy kuy jàng xam-xam di ca gistal ak kuy xeex ci yoonu yàlla ngir gistal ak kuy sarse di gistal ñun yawmal qiyaam ñooñu la yàlla njëkk a àtte jàng xam-xam di wax dara lu may rek bëgg ñu ne ak bari xam-xam ak am fasaaxa ak te ak yooyu yëpp amul njëriñ de suñu fan laa ko waxoon na ko benn bis am daal di far di leen ba ñëw ñu naan ak nangam suñu fan ne leen ak yooyu ñuy wax yëpp rek ak yàlla doomu wax ci njëriñ ak yàlla doomu kon jàng xam-xam ngir gistal sarxal ngir gistal xeex ci yoon laa ngir gistal dem ci liggéey ba ngir gistal yooyu ku am ixlaas ku ko def moo tax ak tustar yi dañ ko laaj benn ci ne ko lan moo gën a métti ci bakkan mu ne xanaa ak ixlaas daa métti de ixlaas def ci yàlla doomu tax ak a métti tustar yi nee na li gën a ashad ala nas mooy al ixlaas ndax nee na li annahu laysa laha fiha musif bakkan amu ci wàll ixlaas mooy jaam yàlla mooy mbir moo xam bakkan amu ci wàll ndax boo koy def doo seen koo dakk ci jëf soo koy def doo seen ko la ci ñaan ixlaas
ixlaas moom wax naa sànq ne moo tax ñu julli ñaari rakka ñu nekk million ki julli ñaari rakka ñu nekk 100 francs. Imam Ahmad ak Abu Daawuda ak An-Nasaa'i yi jëlee ci Ammaar ibn Yaasir mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam dina julli ba noppi duñ ko bindee ci julli ga sax nisfu julli ga duñ ko ci bindee sax sulusu julli ga duñ ko ci bindee sax rubu am julli ga duñ ko ci bindee sax xumus ba wala sulus ba wala xasul ba loolu baax julli goo xam ne yow bi nga xam ne fukki xaaj benn saa amoon nga maay mooy julli ba rek amoo moyen ndax julli ba rek amoo moyen ndax julli dañ may ay point de ba ma fekk benn fu mu 40 waaye léegi nit ñi bu nekk yàlla moom bii dama am na 100% am koo xam ne moom 70%, kii 5%, am na koo xam ne 1,5% lay am ak ku am 0%. parce que mooy fawaylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun ñooñu 0% lay am. ñi nga xam ne idaa qaamu ila salaati qaamu kusaalaa donc lu am na di jàpp kon ixlaas am na solo moo tax jëf am valeur. contrôle ixlaas nag mooy lan mooy listage. Abi Saïd al-Xudri benn bés daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xanaa du ngeen ñëw ma wax leen li ma gën a ragal ci yéen danger bi ma gën a ragal ci yéen bi ñu sama ginnaaw du ngeen ñëw ma wax leen danger boobu de moom sax laa gën a ragal ci Masiihu Dajjaal sama ginnaaw. saxaaba yi yaa ngi wax ñu ko lu gën a gën a Masiihu Dajjaal loolu doon mu ne ash-shirkul xafi bokkaale yàlla dina daan leen mooy nit ki day julli ba noppi ngir rafetal julli gi wala mu koy taaral mbaa mu def lu baax nit ñi gis ko ba tàgg ko léeg-léeg gis koo xam ne bu nekkee ci mbooloo bu ñu julli na ñu jullee du bëgg mu julli kër bu julli kër moom day ko def dinaa ñu far pepp rek bu dee ci mbooloo bi nag mu koy benn dafa mu yàgg julli gi loolu nit ñi tàggeel leen da fekk ne loolu moom lu aada loolu misaal concrètement moo war a am boo jiite ay nit da nga war a gàttal boo jiite yoo gisee bu la neexee nag nga guddal kon gisal moom mooy concret ixlaas bi nga xam ne weeru ko dafa ñëw ngir xeex ko moom gisal moom kon suñ julli yi suñ jàng alquran yi suñ infaq yi mbooleem amr bil ma'ruf lu ñuy def nañ ci boole ixlaas même bu ñu liggéeyee nit nañ ci boole ixlaas xam ne ki ngay liggéeyee moom bu ko gis du yàlla moom ñu koy gis te moom laa yor yow ajra man ahsana amala ñu bàyyi xel ne ixlaas bi ko waxee jëmul ci yow yàlla yi kese waaye boo fi jógee jàng nga nag jóge fi di liggéey feneen waaye benn buñ la contrôlé wu liggéey bi ndoxam fa ngay liggéeyee lan mooy seen laajata charte liggéeyukaay bi entreprise bi société bi école bi université bi foo mën di liggéeyee gëstul charte yi xew foofa nga tënk ci def sa diggante sa borom nga ngir ak jaamu yàlla loolu boo ko def yàlla mooy suturaal. Sëñ Tuubaa bokkoon ci loolu bokk na ci li tax mu raw ñu bari lool la ba tax mu wax ne sama borom ba ma koy liggéeyee naxuma ko moom itam bu may fay wóoruma naxuma ko mooy dama seetla ba ma koy liggéeyee naxuma ko moom nag bu may fay wóoruma ndax yàlla moom laa yajzi ajra man ahsana amala waaye bu nit ñi day gis ngay rafetal buñ gisul nga def ko ni la neex force bi sax force bi ngay daw ci tali bi ak jënd tàkk ñàkk ixlaas léeg-léeg mën naa ak tere accident yi ba reefal parce que xool gauche xool droite gis nga benn policier nga fut la jaar fekk am na oto bi doon ñëw moo waroon jaar ngeen def fa sot parce que xañete wala ngeen gaañ ma yàq oto jàmm ñàkk ixlaas bi def wala nga liggéey ci bërëb ñu la ci nga am na ay caméra nga dugg na nag correct ndax am na ay caméra yoo xam ne ñu fi waaye bu ñu caméra yàq nga rek nga bëri dëgg ñàkk ixlaas caméra yooyu même bu nga nekkul jàppal xam bàyyi xam ne am na lu
gën a efficace caméra yooyu te mooy yàlla bi nga xam ne daa bokk ci ay turam ar-Raqib boo daal ñeneen ñoo xam ne maa yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid nga bàyyi xel ñooñu rek wala jar nañ ixlaas bu ma nag seen kilifa mu yàlla ah balaa yi xam foo toll ngay yow ñooñu rek jar nañ ixlaas bu ma yàlla ñi seen borom ci dëgg bu gaaw ñetteelu dars bi ci koor dañu jàngal ne gis nga yéen nit ñi dëfu leen dina jàpp leen lu ngeen bëgg ba mën leen koo baax kon dañu koy jàngal ñaata nga dégg ñaan oh man bu ma xëyee ba 11 nan ko nu nga bëggee nekk bu boole ñu ne def mbaa bu ma xëyee ba ngoon jot tuxuma cigarette bu ma bëggee nekk sama bu dee respiration weer ko ñëwee dañ ko bàyyi force ak naaj bi jëm suba jëm Dakar ca am ñu fekk boobu daa am machine bu paan te moom yooyu lay liggéey mu war dem Dakar ci koor bi ñëwee ba doog jot fekk ñi ci yoon bi ñu jàdd jëleen di restaurant di fa doog saa yaram beneen doog jotee moom famille sénégalais ne génne moom la doge doo ko ba mu jeex bu ko defee yàlla lay def ak ba mu jeex non les saa yi yow ci loolu day tuxoo mu ne nii de moo tax fi ne ma dogee kay moom man waa si loolu essayé léegi bu yor koo jàllee sax nga essayé maanaam di naajee dox naaje naaj au lieu que ubbi ko observé 8 heures ay ba 11 heures nga ubbi ko benn bopp bu subaa nga dem ba midi nga ubbi ko benn bu gën a subaa nga dem ba ay ba 13 heures léegi nga ko kon loolu la bëggoon xam nga mooy yàlla nga jàpp mënu koo baax kon ne la nga ko bare sëñ bi lekk ngaan mu gën a foor lépp ci ñu sant nga ne nga wax na te dañ koy baax dañ koy baax kooku ñu jàng ne yéen lu ngeen bëgg bàyyi mën nañu koo bàyyi ndax noonu ñi nga xam ne ñoo ne li gën a mag mu seytaane moom dañ koy jéng moom dèjà moom dañ koy yeew teg nee mu des bakken ak bànneex bakken bi gën a ragal mooy xiif fannasu bil juu'i qalili ustam loolu suñu ko wax xiif lañ koy tëjee boo ko tëj mu yow koo dalee jàngal la kon kii tox cigarette nañ bàyyi ko ci weeru koor ba tuxul waaye bu weeru koor jàllee nga xam ne formation la nekkoon rek daa war a léegi pratique bàyyi tox ba xaw kenn naan sàngara noonu leen sàcc ba du sàcc ci weeru koor noonu ki daan ñëw fajar di julli fajar te weeru koor faaw mu yoo parce que xëy baax bu weeru koor jàllee it nga xam ne li mu daan bàyyi ay nelawam di yeewoo fajar weeru koor ngir xëdd bu nekk julliwaat doo xëdd même bu ko yàlla julli ga moom ba tey man ko farata la ba léegi continuer ci loolu weeru koor formation nga bàyyi woon saa yoon alquran yow ko nga jàng alquran bu yàggee continuer ca waaye am na man jàpp nañu moom alquran ñu weeru koor dañ ko jàng am na koo xam ne dafa def di kër nit ñu ngi fekk ndox ci weeru koor bi nga wax noppi gis aw 10 000 fekk 10 000 dina am saal boo xam ne wax dëgg ñoo moom mu jël 10 000 de xool si ak kàddu gi teg ne mu ubbi gànnaar bi nga ci 10 000 teg mu ñëbbi daa koy demoon 10 000 mën gis ñu ko ah gàncax gi moom gàncax gi moom ñëwoon moom rek moo ñu rafetlu gis ñu 10 000 gis ñu 10 000 ba def affiché ko sax faa suñ 10 000 yaa ko jël. ah yow ñu ngi leen doog amul looy def di jënd suñu jéem saa xam ne teel rek ñu bàyyi ba déwén ba wér koo ñëw gars yi dem ubbi gars yi ba fekk ko ñu wax di ko jéggalu saa di jooy looy jooy daañu nga jooy ma lool de looy jooy mooy ci 10 000 daa xam ne am kanil bi daa mën a ubbi daa am solo ñu dem ubbi kanil parce que 10 000 ñu ma dugal ci kanil daa wax ne léegi nag laa ko dugaloon ok alxuraan du weer ko rek ñu koy jàng du weer ko rek dañuy naafila du weer ko rek dañuy sànqee du weer ko rek dañuy joxe ñam
du weer boo rek dañuy sonn jot jigéen ñi moom waxuma nag arabisante yi moom ñu baax lañ macha allah waaye am na ñoo xam ne moom dañoo am yére koor yére ajuma dama day am nga xool am yére koor am yére ajuma bala maa dem ñu yére koor waaye weeru koor dafa ñëw ngir jàngal ñu ne koor du formation la bu jàllee dañoo continuer ci même rythme ki na yow weeru ko daf ko jàngal ne nay baaxul ndax yaa nay ba nga jox kenn dara nga woor bu woor ngeen woor si nit imagine dafa ñu xañal ñam ba ci gaaw nag tàng dem nit ba li ñu ko def mu xuloo koor da koy yàq yoon dem sax lu mu wax ku wóor ci yéen am ku ñëw ci yéen di ko wut na ko wax ne ko inni soirée léegi même bu wooree nit ñëw di la wut ah ma saxal leen ca koor bu ko defee nga bañ koo topp kon weeru ko dañu jàng seen bakkan yi daal lépp luy ko tàggat mu tàggat la an-nafsu kat-tifli in tuhmilhu saddaqa hujjata daay wa in taftimhu yanfatima loolu ak Buseyri wax bakkan daa mel na gone boo tàmbalee nàmp bu ëpp moom gone gi nàmp xëy na yaay day fer naa doy naa de lan nga ko gis gone day xëy feral ka Buseyri neen bakkan comme gone soo ko tàmbalee nàmp bu ëpp du fer mukk day nàmp rek di nàmp rek waaye boo koy feral muy fer saa yu koy firee ne muy taxaw te bakkan la say xale kon ki nga xam ne sàmm naa seetal ay film yoo xam ne du noonu jéem a yar bakkanam ba film yooyu ki nga xam ne am na ki ñaane te bakkanam doo ko tax na jiyoog bakkanam bàyyi ki ñaan koo ki nga xam ne yaa ngi doon mataan kan leer na yooyu ko waaye bëgg bakkanam rek tax na bàyyi loolu xoolal Sëñ Tuubaa dafa joxe benn verset bu am solo ci wuute bakkan mun nga mën a jàngale macha Allah taala benn bés dafa am ku indi ay lunettes ay weer ne ko damaa gis ngay liggéey ci këyit bu weex lu bare te lii baax na ci ay bët nga di ko takk ñu ne sëñ bi booba xëy na mën naa am xamu ñu takkee weer wala xaar jàpp na ko wala mu ngi jàngale lépp mën naa nekk mu jël weer yi ne ko nii ne ko di ko sore nii te wala ko jëlee sëñ da ngay def nii jiite say nopp jiite sa bakkan tegu sa bakkan sëñ bi ne sànni weer ne ko man lenn luy tegu sa bakkan moo ko def waaw fii tegu sa bakkan nii ne ko fii tegu sa bakkan si daal di sànni uslub baliix day jàngale wax na boo ko jógee doo fàtte mukk parce que bu ko expliqué woon ne ko topp bakkan moom boo xam ne li mu bëgg wax xam ne li mu bëgg wax waaye da ko bëgg a jàngale ni mu daan def bu yëkkatee ab baraade ba xëy na ñu ne Allah mu bàyyi baraade mu dal ci kaas yi mu tëj dem jàng ba ko fa jàngalee tam ne baraade mën dañ naan ngëb dem mais daa bëgg uslub boo xam ne day àgg ci bakkan yi ñuy jàngal ndax mën koo jàng kon xeexal bakkan weeru ko daf koy jàngale kon li nga jàng as-siyaamu junnatun te junnati ahadukum min al-qitaal dee ko jàng ci lépp booy julli as-salaatu junnatun booy woor as-siyaamu junnatun booy génne azaka az-zakaatu junnatun lépp looy def na nekk ab pat bu lay fegal sa wax dañ lay teg ne idaa lam yakun fi sam'i minni taawunun wa fi basari ghaddun wa fi mantiqi sumtu fa haddi idan min sawmi al-jiu wa dama fa in qultu inni sumtu yawmi fama sumtu ni kii woor ba noppi jóg ay bëtam jóg aw làmmiñam sàmmut ay cëram kooku bu ne woor naa it kooku des na kooku bu ne woor naa it kooku des na te bakkan boobu wax sànq lu mën a ayal nit la lu mën a ayal nit la Rajab ne woon na tawakkal nafsaka laa
ta'mul gawailaha ndax lan ndax dafa nafsu axbasu min 70 shaytaana tawaqqa nafsaka man sa bakkan de man sax nga def dañu man sa bopp man sa bakkan de laa ta'mul gawailaha ndax fa nafsu axbasu min 70 shaytaana juróom-ñaar fukki seytaane bakkan yi leen gis parce que dafa dëkk yow di la imposé lu neex rek moo tax yàlla ne ci feexal bakkan moom laa gaawal àjjana wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa àjjana doo ko jënd keneen dana def leen maqaama wa man xaafa maqaama rabbihi jannataan waaw kon su ko defee kon point ñetteel bi ñu tënk ci benn minute rek te julli bu ñu koy àggale yenn ñaari point yi des incha allah. Abu Bakr Siddiq mas naa dégg Omar ibn Khattab bi mu ñëwee bëgg a wuut ne ko inna awwala ma uxaddiruka nafsa sa bakkan laa leen njëkk moo ci dugg loo nafsa ka la ci benn jëndee ndax ba nga xam ne wax ne aada aduwwika nafsuka la ci benn jëndee sa noonu bi gën a yées ci say noonu moom noonu bi nekk sa wet dëkkal jaw kon xeexal bakkan koor daf koy jàngale loolu moo tax ñu jàng xadis ba may sa daa amantul baata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj faman lam yastati' fa alayhi bis sawm fa inna lahu wijaa ku mënta am soxna day woor ndax koor dafay damm bànneex kon ñu taxaw na lu jëriñ naa fi àggal ñaari point des incha allah. gàtt rek ndax waxtu bi ñu bëgg a sori kon dars bu njëkk mooy ak taqwa ñaareelu dars mooy ak ixlaas ñetteelu dars bi mooy al jihaad bi nafs ñeenteelu dars bi nga xam ne koor da koy jàngale ba tey mooy muñ itam lekk li nga bàyyi ak naan bi fajar ba timis da ngaa muñ psychologue yow itam nga ne ko indi saa moom tontuloo ko da ngaa muñ naa fa da ngay def ci weeru koor tam moo xam guddi gi wala bëccëg gi da ngaa muñ doo koo def loolu nag lu am solo la ndax bu amut koor gi mën naa dañu baax de man lam yada qawla zuuri wala amala bihi falaysa lillahi haaja fi an yada ta'amahu wa sharabahu hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne nee na ku bàyyiwul waxi caaxaan ak def ko yàlla amul soxla sa lekk ak sa naan sa bàyyi lekk sa bàyyi naan am na xaalis ko Ibnu Xajar nekk di xaalis gudd boo xam ne bokk na ca wéete bu wax ci koor nee na wa huwa shahru sabr mooy weeru muñ daan na wa sabru sawaabuhu aljanna weeru koor mooy weeru muñ te muñ moom ak fay mooy aljanna muñ nag seen jubaa jàngale na ñetti façon muñ moo am as-sabru an daa am as-sabru ala daa am as-sabru fii dafa am as-sabru an mooy muñ mooy yàlla yi muñ ger muñ jëw muñ wax lu amul muñ wor moo la mooy yàlla yi nga muñ ko loolu as-sabru an doo lekk riba mukk doo kàtt mukk doo xool arab mukk as-sabru ala mooy nga muñ balaay natt bu la yàlla teg moo xam ak ñàkk la moo xam feebar la moo xam loo bëgg te amoo ko la moo xam sax da ngaa def examen yàlla dogal jàlloo rek góorgóorlu nga man lépp nga muñ sa yokk sa góorgóorlu sabru ala asabru bii mooy yàlla dafay xéewal yàlla dafay xéewal nañ cee muñee mooy nga koy dépensé fi nga def bëgg loolu
sabru fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bu toog yàgg mu ree saxaaba ne ko looy ree mu ne man kay mbirum jullit moo ma jaaxal ndax jullit moom lépp aw yiw la su ko lu baax dalee bu amee lu baax sant yàlla yàlla jox ko aw yiw lu ko métti bu ko dalee mu muñ yàlla jox ko aw yiw waaw ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kulluhu xayr al-Buxaari yi nag ne ci Saxiix ne yàlla nee na ak xursi su ma nattoo sama jaam bi habibatayhi mooy ñaari bëtam gumba la bëgg a wax mu muñ fa la ko jàng yàlla nee na sama jaam su ma nattoo ci ñaari bëtam mu muñ fa la ko jàng foofu nag dama jàpp ne misaal la yàlla joxe waaye lépp lu yàlla nattoo nga muñ ci yàlla joxe ko àjjana nga am ñoo xam ne yàlla ñu nattoo si làmb am ñoo wax am yàlla nattoo ci seen nopp seen dégg-dégg ñëw am yàlla nattoo seen tànk mu ñëw dox am ñoo xam ne amuñu loxo waaye lépp luy mën a doon nga muñ ko mën naa sax yaa ngi dox wax ami tànk ami loxo di gis di dégg waaye am na loolu réyaay yoo xam ne ko yàlla rek la nga muñ ko te yàlla tax yàlla dañ àddina loolu koo ko jàng te yonte ko bëggul ko muñ la ndax am na soxna si ñëwoon ci moom ne ko damay daan ay rab léeg-léeg bëgg nga ñaanal ma yonte bi ne ko ma ñaanal la lu wér wala ma bàyyi di fi daan rab boo muñee bu yema xam benn àjjana donc àjjana moo daal léegi kon ñaanal ma bu ma daan te ay rab samay awra bu mu feeñ ñu la koy ñaanal lool ñun saxaaba yi ak saxaaba yaar yi lépp loo teg ak àjjana yi jël àjjana bàyyi la waaye muñ dafa am solo yàlla nee na ñu koy def seen fay du ma nag du ma ko peese ma jàll rek innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi ghayri xisaab kenn du calculé muñ googu nag boo li ñu la sànq jullit ku muy doo ko mën wax yàlla ne wasta'iinu bis sabri was salaa wa innaha la kabiratun illa ala al xaashiin ba muy doo mën a jaamu yàlla génn di sotti doo ko mën juróomeel darse bi ci tënk bu gaaw rek koor bi jàngal xubbu nizaam organisation ñu jàng ko ci koor yàlla noonu ne ne wóor leen aw weer ci at mi bu ko defee Sénégal wóor janvier waa Gambie wóor février waa Kolda wóor xaw waa Mauritanie wóor mars waa Angleterre wóor avril Amérique wóor juin déedéet yàlla dafa bëgg di organiser wu tax mu ne wenn weer la ci at mi yéen ñëpp ko koy woorandoo kutiba alaykum siyaam mu shahru Ramadan daal fa mu shahida minkum shahra falyasum léegi nag yow ni jullit li nga war a jàngee ci loolu mooy yàlla kañ la def yàlla ku bëgg organisation la lépp lu mu digle mu doon aw waxtu julli mu ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta bu dee ay naate mun alhajju ashhurun ma'luumaatun azaka mu ne wa aatu haqqahu yawma hasaadihi bu ko bu ne sa dund gi pour mu jàll da koy organiser rawatina surtout kuy jàng moo ci rawatina surtout kuy jàng soo organiser temps doo def bu boo gisee bu njëkkoon fi mag ñi tere kuy jàng di football kuy jàng di seetaan tere kuy jàng di maccaat dégg nga ko dégg kuy jàng di maccaat parce que xam nañu xale bu ñu organiser temps bu ko bàyyi maccaat na ko def 30 minutes rek maccaat na nga jël ko ñu mën ko tere waaye yooyu ayu football ayu dégg nga foo ayu waaye dañ koy organiser sëñ bi jamono yi may jàngee fu ma yor bal ci benn sëñ bu ñëw damay làpp ko yaay de ndax xam nga su ma nekkee dafa damay xaaraatal noonu du ma organiser damay xaaraatal dama jàng noonu bind l'islam dafa jàngale organisation gis nga waxtu xëdd daf ñu ko jàngal waxtu bi la commencé fii la yem waxtu dog mu jàngal ko fii la commencé fii la yem ba nga la dama sopp ci yow nga gaaw na maanaam looy def ba doon def ba ko dañ doge pour lan dafa am temps aj naa ko noonu asaka noonu julli noonu asaka mburu koor noonu lépp mu doog ko
ñu koy defee ak kañ lañ koy def kon dañ daan organiser suñu dund lu nekk jox ko lam njayoon te dund nga lu nekk itam buñ ko waree def ñu def ko bañ ko waree def boo amee seen leçon musaakara jot bul taswif sawfa uzaakir sawfa uraaji sawfa rek ba affaire yi gën a sa kaw wane ko ne naa yàllaa ko doon yàlla bay sa tool de koo ne jàng li nga xamee ne fi léegi looy def bolo jotee nga dem doy bu xëy jotee bu ñu Allah ko ci jàng ji fajar nga baax lépp a wax julli noonu koo ne jàngal ne sa mujj lépp loolu ko organisé sa temps boo ko organisé mooy nga respecté rendez-vous ku ne nag 10 heures 10 heures 11 heures 11 heures waaye 10 heures nga ñëw 9 heures nga xam nga 10 heures nga ñëw 10 heures 45 naa pourtant pare ñu ci 10 heures loolu ay caaxaan la chaque jour ñu naan diw daa tubaab jox ay qualité yoo xam ne l'islam moo ko njëkk a digle foog ko wax ko l'islam moo ko njëkk a digle yàlla bañ ko ba xool ay waxtu yu bari ci alxuraan mu jiw ca wa duhaa wal asr wal fajr ay waxtu la yàlla jiw ci pour lan pour wàññi importance waxtu wal layli wan nahaari yëpp ay waxtu la ay temps la yàlla jiw ci nañ fonk wax di jàng bu ñu waree jàng di julli bu ñu waree julli di nelaw bu tëdd dara di nelaw bu yow jëkkër di yow juróom la sax nga xam ne mooy buntu bi ci tënk rek kooku daf ñu jàngal ne hunaka tafawutun fil a'mali saliha hunaka tafawutun kabir am na tafawut rawante bu am ci diggante jëf yi comme ni rawante amee ci fay ci yoon yi ndax weeru koor mooy ñëw ñu ne la fiihi laylatul qadr xayrun min alfi shahr ñu ne génn guddi la gën ñuy weer loolu comme mën naa ne waaw mën naa ne de pourtant yi ma moom dong de am na bis yoo xam ne dañ ñaan la boo ko wooree benn bis ñu ne yow Arafa soo ko wooree ñu jéggale sa bàkkaar ak ma weesu ak mi ñëw benn bis lu tax boobu moo ñu ko ci benn bis yàlla dafa gëm naan te lépp lu jëm nit ñi def na te ñoom ñu gëm mooy anbiya yi xam naa ci kenn ku jëm ni Muhammad téere wàcc yëpp jaay waaye mooy alxuraan moo ci gën pap yëpp yàlla ko moom mu ne waaye gàcce yaa ci gën dégg jaamu yàlla yëpp ko baax mu ne waaye jullee ci gën guddi yëpp ko baax waaye yàlla ko xaje moo ci gën weer yëpp ko baax yëpp yàlla ko sax waaye loolu ko moo ci gën bis yëpp ko baax parce que bis yàlla mooy ajjuma ci gën ba tax mu tànn ko bind ci aadama ne ci ne bis penc ci taxaw loolu wal ko dañuy jàngale kon ndeke am na tafaawul di am diggante jaamu yàlla loolu la boo ko xamee dañ ciy profité occasion yoon bu ñëwee bu ko rate yow dund nga bañ na ne tey yow ma Arafa bis bi nga boo ko wooree diggante bàkkaar yi wees ak yi ñëw te bu jaayee nag déwénati ñu ne ko ma dañ profité gaaw Ashura ñoom ñu ne boo ko wooree diggante bàkkaar ak mi wees yëpp nga profité ci gis nga Màkka yàlla ne ku fa julli génn julli moo gën nga julli ko feneen téeméeri junni yoon bu dee Madina rek nga julli fa ak julli moo ngi julli feneen junni yoon bu dee Masjid Aqsa la moo gën nga julli ko feneen juróomi téeméeri yoon pour lan pour saa yu occasion mel lu ñëwee nga profité ci yaa ngi jàng am nga temps fan yii sawar nga waaw gaaw jàng sa leçon ga balaa taayee la ñëw wala occupation di jël occupation di ñëw waaw tamit moo xam san ko bay laa xam si kama bi amala xayru inscription sañ wajaan ko zakaat gone nga nekk kenn sa ku coow dépense kenn joxe def saret mbaa nga de investissement ngoon nangam li ñu defee mooy jàng xamal ne jàng mi day passé doo jàng bi wéy de temps bi nga tollee si jàng ko jàngal gaaw wala jàng weesu wér nga te léegi wér di ñëw ndax wér bi dañuy ànd gaawal ko gën ci ndax temps du la xaar am nga alal am nga loolu lu baax la bëggoon def gaawal gaaw def ko gaawal
ndax seytaan moom ya'muru bil faqr day digle ñàkk boo joxe ñàkk da lay wax daaw ci wax taw ko déglu dégg nga kon nga organiser sa temps xam ne yàlla sàkk na ay waxtu ci at mi ak ay béréb yu def ay ngëneel yu bare yonte wax na ko ala inna rabbakum fi ayyaami dahrikum la nafahaatin ala fa ta'arradu laha li mel ne xam ne bu ñëwee yéen ñu ngi fan mujj ci weeru koor bu ci sàggee mukk gaaw a bëri fi balaa jàll xët bi bu weeru koor jeexee xët day jeex yonte bi yàlla yonte dañuy julli te ñuy xët inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala mutasahhirin waaw lu toll noonu dañ ko fi gaaw balaa weeru koor jeex léegi lu xaddi yàlla nee na yonte bi nee na man xaaral dafa nekk caméra sax xoolal ma taqaddama min zanbi gaaw la nga dàq ko kon li la ko war a jàngal mooy sa temps maanaam fépp foo toll am occasion def nangam gaawal def ko dugg nga sax ab oto jëm béréb sàngam duggaloo benn borom xam boo xam ne mu taxassis ci nangam profiter occasion boobu am loo jëlee ci moom bala mu wàcc donte benn maaluma la mu jëriñ la nga xam ne kat yàlla moo bind waaye yëmalewul soo gisee kenn koo mën a ëpp leneen bu ko soxalee parce que yàlla mu jàpp leen ko xale certificat yëpp ne moo gën ñu ak saxe jël leen ko certificat ne moo gën waaw ba seet waa ji def ko yëgal na ma neex naa ko gërëm te yàlla tax ndax ak iman daa bokk ci arkaan iman te képp ku gëm yàlla bu soxal kon boo yee mooy naa gëdd guddi waaye day bañ jotaay gën a yàgg moo tax mën nañ taxaw noonu insha allah taala ñaan yàlla ñu fekk weer ko at yu bari insha allah taala te yàlla dañuy nangal koor yi rek insha allahu yàlla ñu am moyen ci suñuy koor boobu yomal xiyaamee leer digle ci koor yàlla fay ñu ko te muy jaar ci buntu boobee nga xam ne mooy ar-rayyaan nga xam ne ñu daan wóor rek ñoo fay dugg yàlla nañ ci yàlla boole te jégal ci ay bàkkaar ñaan yàlla mu dëgëral leen yéen ñëpp suñu élèves yi dafa leen tawfeex ci seen jàng defal ko seen ustaas itam defal leen tawfeex itam ubbi leen bunt yi ginnaaw bu ñu jógee ci école bi ba jàll ci yeneen maraaxi yàlla ubbi leen bunt yi ku nekk leen mébét yàlla na ko yàlla yombal yàlla mën na ko yàlla moom loolu dara ci moom yàlla na ko def di ñaan itam suñu kilifa gi nga xam ne moo ñu njaboot ñi ñëpp yàlla na ko yàlla loolu lu wér ndax mi ngi jihaad dëgg yàlla mi ngi jihaad li ñuy wax naan sëñ Murtala li ñuy wax ne mooy al mujaahid akbar moom lañ koy wooye waaye turandoo bi dox dëgg yàlla toogaayam doro ma koy wax nag kon doy ma nga wax de ndax maa ngi koy wax feneen fu ko fekkewul waaye wax dëgg yàlla mi ngi jihaad waaw ndax xam nañ ñu am place bu ñu amee tëluñu lim tal nekkuñu ci sax dëgg yàlla ndax bi dir di tatamayyazul ashyaa bu nekk ci am nañ jaxaat gis ñu bari def nangam ku ñëw nekk exception kooku baaw ci dee ko kon ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ko bu baax a baax gën koo kattan fu mu bëgg a àggale liggéey mu àggale di woo élèves yi itam di leen ñaan ñu jàpp ci école bi même buñ fi jógee parce que lu baax loo xam ne loolu def dégloo ko si mur laa waaye sa bopp nga ko defal kon même boo jàngee ba jóge fi yaa ngi liggéey yàlla boo sa dara école bi kat xam nga ne am na soxla fu mu toll day am soxla fu mu toll ndax yéen a ngi ne bagi fu ne leen koy am table di yàq at mu jot xëy ana ñu soxla ay peinture di soxla keneen bis loolu moom du xëy mu léegi nag baax na nga def weer ubbi nga ne ak moom lañ jàng naa ko delloo jukkal jékki-jékki rek andi ko lu am solo ñu def ko ci école sabab wala de boo ne sa baax ma di ko fekk boo ne baax di ko fekk yàlla yàlla may wërsëg bu yaatu loolu mooy liggéeyal l'islam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Mouhamad ci kàddu yi macha allah rafet na lool xam naa comme waxtu yi dafa xaw a xat yaakaar naa liñ ci wax du bari ak jox ñi nga xam ne ñoo war a def commentaire incha allah xëy na biñ leen doon tënkal li mu fi waxtaane rek si lu gàtt ci ni mu ko jàppee mooy mi ngi ñu doon xamal yan bind lañ mën a jàngee ci weeru koor te muy bind yu bari bari na waaye moom mu tënkal ci juróom-benn yoo xam ne képp ku ko yóbbaale jàpp nañ ne mën ngaa am njëriñ lu bari bari loo xam ne ku fi teewul yàq koy ëppale
waaye njëkk muy ñëw ci bind yooyu nga xam ne moom la koor am dañoo xamal ngëneeli koor ngëneel yi nag benn bi di tudd rek daal di sëkk ngëneel te mooy koor daa bokk ci li nga xam ne day yokk ay maqaam yomal xiyaam loolu nag yaakaar naa ñu ñëpp moom lañ bëgg loolu nag yaakaar naa kese bi ci joxe ñëpp dégg nañ ko mooy ñaar ñooñu nga xam ne ñoo defandoo woon yomal xiyaam ba nga xam ki nga xam ne moo woo koor gi dañ ko ëppalee waaye suñu sëy yi dem Seexul Xadiim wax na lu am solo ci koor ci ne am na benn buntu bu nekk àddina boo xam ne ñu ngi ko jagleel ñu woor loolu nag day sëkk ngëneel ci koor li am na fil jannati baaban laa yarib fiihi siwaa ahli siyaami faxtasib loolu nag day sëkk ci ñu xam ne koor am na solo loolu. wax na itam ni ko borom kii mag ñu baax ñëpp naka lañ ko daan teeroo waaye ñun am nañ suñu mag mu baax mu Seexul Xadiim ñëpp xam nañ ne bi ñu daan bu nettali nañ ne ñu daan waajale koor bu daan boole ci ay lool boo xam ne dañuy xam ne weer waaye bu jublu seen dégg ànd ak tane loo sàkk ci moom mu jox la ko ngir ne weer mi bëgg ñu gën a bëgg daa jublu si loolu mel na ne ñu ngi koy nettali si moom te loolu yi nekk yi wóoroon si mbir xamal nañu ne nit ki mën naa nekk ci koor ba génn ci dana ci am dara loolu nag ñun yàlla nañu ci suñu borom musal mooy yàlla nañ génn ci koor gi ak ni nga xam ne noonu la ko suñu borom noonu la suñu borom bëggee ba liñ ci def ci jaamu yàlla ak ci ñaan yëpp suñu borom nan ko te mu bañ a nekk rek koor boo xam ne dañ ca nekk mu nekk habaa mansuura. ginnaaw loolu mu ñëw ci juróom benn point yoo xam ne mooy ay bind yuñ mën a jàngee ci koor xam naa dama ci jaar bu ko defee képp ku ci bëgg a gëstuwaat yi mën nga cee defaat ay gëstu bi ci njëkk mooy ragal yàlla moom mooy cosaan si wala boog mooy cees daayu koor laa xam ne comme tattaxoon bi nga xam ne moom la wax suñu war a wax ci alxuraan ragal yàlla bi nga xam ne moo ci jiitu ñaareel bi mooy al ixlaas mooy sellal gi nga xam ne kii woor moom lay def sellal gi nag mu xamal ñu ne safaanu sellal mooy ngistal te koor li ci bëree bëri dañuy gis ne nit ki bu koy def sellal rek la ci mën a def ndax ab xiifatu mar moom mënta ànd ak ngistal moom wax dëgg yàlla mënta ànd ak loolu. beneen bi itam tàmmal suñu bopp ay jëf yu baax li ci mel ne jàng alxuraan gën a fonk julli gën a fonk def lu baax infaq fi sabilillah jokk ak mbokk ak mbooleem jëf yu baax bi nga xam ne dañ ko daan def bu dul weer koor ñu gën koo mën a tàmm ci dañ koy gën a tàmm ci weer koor ngir ne buñ génnee ci woor yi moo gën ñu gën koo mën bu dee jàng alxuraan nag loolu moom ñun am nañ ci cër bu rëy a rëy ak Seexul Xadiim yaakaar naa comme ni ñu koy waxee rek moom dañ koo jox alxuraan suñu borom da ko may alxuraan waaye itam yëngu si dañ koo digal nit ñi di ko jàng fi ñu toll yëngu ci ñu ko jàng koor kese waaye fi ñu toll dañ ko war a jàng qultu wa man yurid ridal rahmani fal yusbitan tilaawatal qur'ani dem ba ne adim tilaawatal kitaabi adim tilaawatal lisal kitaabi walaw salaasatan min al-ahsaan mais donte ñetti isim ngay jàng ci set sax bul jukki bi jàng alxuraan kon kooku jàngal nañu ne bu dee koor ak bu dul weer koor yëpp war nañ cee sax ak mboolem jëf yu baax yi nga xam ne moo ci nekk. ñeenteelu bind bi mooy muñ inna allaha ma'a saabiriin loolu la déglu sax ñu xam ne suñu borom ñi nga xam ne koy muñ te koor nag ak muñ bu méttee ci muñ boo xam ne mi ngi ci comme ni ñu koy waxee nit ki buy woor am na benn jaamu yàlla bu ci nekk boo xam ne da ko ci yëgaale loo xam ne jëm ci wàllu social mooy bu wooree yoon lu mu dundee yoon lu lekk yoon lu naan dem ba digg bëccëg xam ne mënu koo jëfandikoo ci suñ borom dina ko xamal ne ko kat kon nag war nga di fàttaliku ñi nga xam ne dañoo ñàkk te amuñ luñ dundee amuñ ko bis bu set amuñ ko suba amuñ ko guddi amuñ ko ngoon yow mi ko am suñ borom ne bu ko jëfandikoo ñàkk a jëfandikoo boobu dina tax nga mën a fàttaliku ñi nga xam ne dañoo ñàkk boobu ëllëgee nga mën leen a dimbali. juróomeel bi mooy organisation bi nga xam ne moom la ci islam def fexe ba ju fukki weer ak ñaar yi tànn ñu ci benn weer boo xam ne jullit yëpp ñooy àndandoo di defandoo benn mbir comme ni nga xam ne xiit loolu la ñuy defee léegi bu dee ay xeeti mooy yoo xam ne moom la ci l'islam jub loolu it muy lu am solo bi nga xam ne moom la ko tëjee nag mooy ni nga xamee ne loolu la jëf bi ak pante ci barab yi ak ci waxtu yi loolu koor da cay feeñ ndax koor jaamu yàlla yi ci am yëpp ak mboolem lu mën a doon dañoo seetlu ne suñu borom fay gi ñu ciy joxe ñoo ëpp fuuf ci beneen bu dul moom ndax laylatul xadr gi mu wax rek yaakaar naa guddi goo xam ne moo gën junniy weer te junniy weer bi ñu doon misaal mooy tolloo
juróom-ñetti fukki at ak ñetti weer loolu mooy junniy weer loolu lay tolloo kon genn guddi bu ëpp juróom-ñetti fukki at ak ñett loolu jàpp naa ne day wane ne kon jaamu yàlla yi day gënantee ci kembaar bi loolu nag mas naa ci dindi kese bu am solo bu suñu Xaadir waxoon mu daan ne jaamu yàlla yëpp am solo waaye defee ko Tuubaa daal dina sakkan kon nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu fii ñu nekk ci dëkk bu sell ci mbooleem jaamu yàlla bi fi def suñu borom nangul ñu ko ak koor geeg mbooleem lu dul noonu di ñaanal suñ bi itam ci waxtaan wu am solo bi suñu borom gën a yokk xam-xam bi baax a baax ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teewe jotaay bi kon xam naa dañuy jox lenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def taale ci waxtaan bi ñu woo Serigne Omar Sall nekk safu saari sane yi mu def ci benn taale bu law balaa ñu jox sëñ Mourtada ko defee mu jox kàddu bi mujj bi te ñaanal ñu من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a bokk Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne ni mooy kilifa jotaay bi di suñu murid Cheikh Mouhamadul Mourtada di ko ñaanal yàlla tawfiq ak gudd fan ba lépp loo xam ne naan na ko liggéeyal maawam bi tax ba mu def ko ñu ngi ko soobee waaye di sant bu baax a baax di gërëm bu baax mbokk yi nga xamee ne seen i teewal bi te am nag ki nga xamee ne si moo doon suñu muxaadam bi nga xam ne suñu ustaas la tey ñëwoon doon waxtaan ak ay mbokki élèves am ñëwoon doon soññi ay mbokki élèves am yoo xam ne xañ ne li nga ci xamul bëri ndax am na ñoo xam ne moom ñoo ànd nekk ci biir classe mu tourné waat ñëwaat di leen jàngalaat ci beneen façon yi nii mu di leen jàngale kon ñun ñoo koy sant bu baax a baax di mu gërëm bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu leeral am xelam te yokk ko xam-xamam may ko kàttan boo xam ne dina ko gën a mën a joxe ñun doon séntu ci thème bi gis nañ ko ci lu kawe suñu njort ndax bu ñu nee Ramadan yoo xam ne mën a moom dafa ñëw tey jël place Ramadan boobu loolu taxaw moom li ñu xamal moom ndax mën na ne Ramadan moo doon suñu usas waaye moom moo ñëw tey taxawaay boobu noonu di ñu xamal li nga xamee ne si moom lañ ci war a xamee xam naa di ko te taalee xaali nag duñ ci mën a sori ndax suñu usas tamit muy seeni Cheikhouna dafa ñëw ci taalee xaali bu baax a baax côté boobu moom li ñu fi ñaan rek mooy yàlla defal ci ak dégg ak topp lépp loo xam ne dégg nañ ko ci rek ñu mën koo jëriñoo te mën koo jëfee bu baax a baax waaye li am solo rek mooy bi ismi raisul xukuma al madrasiya ñi nga xam ne si ak raisu daayira yi ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal ni li ñu yóbbante woon rek ginnaaw taalee xaal yi mooy seen xol seet na bii lépp loo xam ne séntu woon nañ ko ci waxtaan bi rek gis nañ ci lu kawe seen njot ñoo ngi lay ñaanal yàlla suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne wax nga ko mu doon lu ñuy jëriñ te doon loo xam ne dalay jëriñ te lépp ñu digle ci dundal bëccëgu weeru koor ci ay tuyaaba yàlla ñu ko ci yàlla defal te làqal ñu ko ba nga xamee daf ne yàq indi ko ba bu ëllëgee ñu mantee ba ginnaaw loolu tamit ñoo ngi sant suñu mbokk yi ustaas yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ànd ak ñun jotaay bi ndax ku ne xam ne ne yàgg na te ak jamono ji mu nekk ak temps bi fi ñu koy defee ndax jamono amul kenn ku ne waroon naa am ci leneen loo xam ne ci la nekk waaye mu bàyyi mu lépp rek ngir yàlla ak beneen def ñu taxawal ñun ànd ak ñun ci jotaay bi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ginnaaw loolu ñu ngi leen di jéegul tamit bu baax a baax ndax am na ci ñoo xam ne yaakaar naa ñu sant Seydou moo jiwu heure bu jotee rek am na lu daan gis ndax am fa jaar ak man léegi kon ñu ngi jéegul bu baax a baax di xamal ne Oustaz daal ci turu gouvernement l'esclave bi nga xam ne ñoo taxawal nii lépp loo xam ne séntu woon nañ ko si rek jàpp nañ ne gis nañ ci lu kawe suñu njort te loolu doo xam ne nii nag fii kese lañ ko mën a waxee tamit ndax ni nga defee fii rek di tas ji am dañuy soññ noonu nga koy defee ci biir classe kon loolu ñoo ngi koy seere fii nii ci sa kanam ay nawle
waaye ñu ngi déglu ñëpp wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullah. wa rahmatullahi lil aalamiin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi am mbégte yu rëy ci jataay bu am solo bii nga xam ne Hukuma Madrasiyya bi moo ko def ngir dundale ko weeru tedd bii nga xam ne ci la nekk muy shahru Ramadan mubaarak. di tàmbalee suñu kàddu bi ñaan Seex Sidi Muntaxa suñu borom bu defal fanam yokk ak weeru ba leen yéene liggéeyal maanaam ci toolu lislaam bi matal ko tey ànd ko moom. di jagleel ay cant ak ngërëm ak Oustaz Mouhamed Diagne ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom la doon waxtaane te mu defe ko ci waxtoom defe ko it fi ñu ko yittewoo ndax ñu fi shahru Ramadan kon dana yàlla ni ko wax ci biir yoo xam lislaam dafa xër ci lépp loo xam ne ni ngi romb jàmm bi ñu mën caa jële ay bind kon rawatina weeru tedd bii ñu mën cee amee bind yoo xam ne dana doon suñu yóbbal ba buñ ci génnee nañ bëggoon suñu borom nañ bëggoon ci ñun ñu mel noonu bu ñu jeexalee weer yi ñu mel noonu kon muy doon tomb yu am solo di njàngale mu am solo nga xam ne classique xaw mooy kon bu ñu waxee Ramadan shahru Ramadan dañ ci yittewoo dëgg-dëgg mooy taqwallah loolu leeral na ko leer na it yeneen tomb yoo xam ne ak bind yoo xam ne war nañ ko jël ci weer bi kon ustaas yi sant bu baax a baax ci leeral bi wala ma ci seetu woon am nañ ci kaw su jot di sant bu baax a baax seen Abdou Ahad Lo di am mbégte ci moom bu baax ndax day mel ne toolu xam-xam moo ñu boole ndax suñu xamee bërki démb la ci ajuma ji weesu ci jumaa ji di jiitee mu ànd nag seen Fallu bu Xasan mu ko defee waxtaan ñaareelu gise bi mooy tey jii kon loolu am na lu junj te ustaas yi wax ci moom ak taxawaay boo xam ne amee na ko ci liggéey bii nga xam ne moom la Cheikhul Khadim gënoon a bëgg moom la Cheikhul Khadim it wax ni képp ku koy jàppale te loolu gën a bëgg nga jàppale pour muy jàng ak jàngale mu doon taxawaay boo xam ne it bu rafet la ndax bu fekkee ni moom moo doon jàngale ustaas bi ñu ne dafa waxtaanee muy Mouhamed Diagne wëlbati ko ànd naa ak moom ñëw di teewul ay waxtaanam loola kon nam la ci moom ñi ngi ñaan suñu borom mu doon ko dëgëral loolu dind na ci ñii nga xam ne ñoom la seen Mouhamed doon waxtaanal ndax kuy jàngale boo sañoon dana dem ba mel ne yow wala borom la kon loolu lay dind ci moom ndax bu ko doon woon ñoo xam-xamam du def ay yitteel ngir tey waxtaan kon sëñ Abdoulaye ñu lay sant bu baax a baax di sant bu baax sëñ Sanga Ndiaye moom it di wëllëre sëñ Mouhamed Diagne ak sëñ mbokk nii di ñëw moom léegi sëñ am bi waaw ndeysaan loolu lépp day wane yittewoo ko xam yittewoo ngeen ko xam-xam ndax wax dëgg yàlla waxtu bi tàng na jamono jeex xam na kon lu ci waay bàyyi jëm ca loola la ñuy tegtale ak la ñuy wane mooy seen yitte boo xam am si yitte bu baax donc sëriñ ñu ngi leen sant bu baax a baax ngeen xamal ne li réy ci ñun ngeen xam ne ci seen kër ngeen ñëw ndax la ngeen bàyyi rek moom ngeen fekk si lii comme ñu ngi sant leen ci gërëm di sant it mbooleem jàngalekat yi ci taxawaay bu rafet yi nga xam ne taxaw ngeen ko li ma ko waxoon rek ndax waxtu yi tàng na mënoon ngeen ni yëfi élèves yi la nan ko bàyyi élèves yi waaye seetaan ni élèves yi saa su ne yéen a ngi ànd ak ñoom ci lépp ñu nekk yéen gën a jàppale gën a taxaw kon ustaas ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan seen borom mu dëgëral leen ba li ngeen yéene ci ndaw ñi lépp ngeen matal di sant ba tey Hukuma Madrasiyya yi ci seen xalaat nga rafet ndax lii lépp seen i xalaat la lii lépp seen farlu la waaye li ngeen yéen bu muy xam-xam yàlla suñu defal ndam ci barke Cheikhul Khadim gën leen leen ay mag aar leen sàmm leen di Cheikhul Khadim bëggoon ci yéen lépp suñu borom matal ci yéen barke seen Tuuba kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu tas ak ngërëmu suñu borom tabaraka wa taala barke Cheikhul Khadim kon noonu ko waxee rek xam naa àjjuma incha allah commissaire commandant bi nekk ci biir jàpp bi moo ñu war a def moom la war a def waxtaan yi li ci jublu rek muy citoyen bi war naa xam yan moo ay warteefam
yar ba war naa xam it lan moo ay droit am loolu ginnaaw ñëw fii te fànn boobee dana baax ñu mën koo leeral ngir nit nga xam ne ñu war a dëkkee ni ñu war a doxee ñu mën a xam lépp ginnaaw lépp ci njàng la te njàng yi ci classe rek lépp lu ñu war a xam nga xam koo xam moo tax xale yi xalaatoon loolu kon ñu ngi sant si gërëm di jox waa bi yëpp incha allah altine ku sa jox nay nga mën ko teewee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi